asalaamaaleykum chers internet Univers Info TV chaque jour day nekkee mbégte ak contentement ànd bi nga xam moom la ñuy ànd ak yéen ku ñu gis nag xam ni tey ji bés bu spécial la ndax boo gisee tout blanc bi nga xam ne Baye Laye woote nee naa la 100% laayeen bi la ñuy engagé tey à travers Univers Info TV de ce fait nag moo tax dañuy dugg fekk si ndaanaan yi ci seen biir dal ak fi nga xam ne foofu la ñuy noppalu ko c'est que ñoom waxtaan bu yaatoo yaatu waaye tamit di xool nan nga la ñuy dundee li nga xam ne moo di appel bi tey nag ñu ngi fi am Mame Rane mu nekk koo xam ni kenn dootu ko présenté donc sans plus tarder rek damay tourner ak sama caméraman Amath ñu daal koy nuyu bu ko defee ñu daal di seq li nga xam ne moo di waxtaan bi ak nan lay dundee appel bi Mame Rane noo def. maa ngi lay fay soxna si. di la jaajëfal ci ñëw bi ngeen fi ñëw. di wax ne kontaan nan boo leen ñëwee nag fekk ngeen nu fi nga xamante ne nii tey sunu xarit bi naan Saliou Diaw moo ñu fi dajale. soxnaam si nga xam ne mooy Kiné doon nit ku baax yàlla baaxal ko mu doon nit koo xamee tey bu nu teewee fii yaakaar naa ci mbégte rek ngeen nu fekk ndax ku nu gis ak lu weex lii xam ne jàmm rek moo ñu tax a jug donc bu ngeen ñëwee Cambérène mooy premier jour bi kon donc bu ngeen ñu fi fekkee dañuy am fierté pour waxtaan ak yéen di leen dalal bu baax a baax a baax di bàyyi ñu dem ba ca kanam ñu xool lan mooy kàddu yi. maam ñu daal lay fekk si fii comme ni nga ko waxee ci kàddu yu rafet yooyu ci appel bi ngeen def tout blanc woote ñu bëggoon a xam rek sa diggante ak ki nga xam ne moo di maam Baye Laye maanaam fan nga jaar ak moom ak yan kéemtaan la woon. waaw ñun xam nga danoo judd ci li nga xamante ne mooy laayeen sunu baay di laayeen sunu yaay di laayeen ñu nàmpatal nu ci. ku min samay kàddu chaque jour min loolu nga xamante ne ni mooy ci samay vidéo chaque jour loolu may wax noonu lu naturel la Baye Laye la yàlla yónni ji ak barke Seydina Limaamu ji may waate dan ma kaa nàmpal mu doon loo xamante ne dama cee juddu nit nag li mu juddu yaakaar naa day doon loo xamante ne ni tey ji du mën a ñàkk foofu muy feeñ ci ay mbiram yu mën a nekk ba bu fekkee da ngaa nekk ci mbiri àddina day feeñ ngëm-ngëm la kenn mënta nëbb donc te dañoo dëkk ci dëkk bi dëkkin boo xamante ne nii kilifa yi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu judd ci seen biir yàlla dafa def ngëm-ngëm force ñun ba nga xamante ne ku ci xewle rek boo njëmee këram da ngay xam ne kii ci ngëm-ngëm kese lay demee waaw Mame Rane nag boo ko tuddee rek yaakaar naa doo génn baatu laa ilaaha illallaah ji muy wax chaque jour moo tax comme da ngaa ñëw te fekk nga ñu fi nga xamante ne nii mooy fii ci sunu dal bi foofu ñu déparé loo xamante ne nii di nga xam ne ñun ci lañ judd maa ngi gi ñaan bi laay walaay maam li maa mooy Rasulullaay maa ngi giñ naan bi laay walaay maam li maa mooy Rasulullaay ngiñ du ca moo ka wax moom li ma mu laay wuy ji leen jiin ca woote ba li ma ta moytul mu aan li ngërëm la ca li ma Baye Laye ma mooy Rasul ma mooy Rasulullah ngindu ca moo ka wax moom li ma mu laay waa jërëjëf soxna si loolu mënta ñàkk foofu moom pour nga xam ne Baye Laye la yàlla yónni foo nu cuxee rek dañ lay wax ne la ñun waxuñu ko moom moo ne yàlla ma yónni fii la taxaw ne aji boo daay lay yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulillahi aleykum yaakaar naa mu ngi bëgg a yàgg ba nu juddoogul ba léegi woote bi di am te dañuy dem bàyyi fi woote bi kon donc boo ñu fekkee Cambérène dinu laaj ci li yonenteeg Seydina Limaam wala nga laaj ñu ci li nga xamante ne mooy laayeen gi ñu bokk foofu ñu barkeelu ba nga xam ne ci leen judd noonu la demee soxna si. am na solo ndax boo xoolee way bi mu jógee am na ñoo xam sax mën nañu réer ndax Mame Rane ci lan lañ ko xamee affaire de comédie ci Mame Rane ci plateau yeeg sketch yeeg yooyu lan moo tax duo boobu nga am ko maanaam flow boobu ndax bi nga wayee rek dañuy xam ni carrément ni fii la bokk da loo jàng la loo dond la wala daf la ñëw aisé naturellement ni rek waaw mais xam nga man dama doon sikar macha allah dama see juddu ma doon xale boo xamante ne nii bi ma nekkee xale ba léegi man Mame Rane bi ma nekkee xale ba léegi ñii maak ñoom ñoo defandoo lépp ba may ànd ak ñoom ay xale lan ba léegi tey ji ko ci dékkoon micro bi li ma lay wax ni moom la lay wax man nii laa musa mel man lii ñun ñi de gis ci man moom jaaxalul sama xarit yi may àndal parce que ba ma dee Mame Rane ba léegi nii laa musa mel
donc dañ cee juddu comme mooy li ma la wax rek danoo juddu ci laayeen gi juddu ci fu nu toog dañuy bëgg ñëpp nekk ci jàmm kaf ree ñëpp moom lan ma xamee parce que li may wax waxuma ko ngir bëgg lu ma neex ñi may àndale ngi nii toog boo leen laajoon danaa laa nii la mos a mel donc kon sikar si bi ma nekkee xale ba léegi foo ma fekk damay sikar ci daayira yi lan bokkoon boo gisee bu ñu toogee ci plateau way di nu yomb saa bu nu waxee rek dañuy mën a way wala ñu mën a wax ci loo xamante ne ci démb la li koy waral nag du dara lu dul tarbu yi li nga xamante ne ni tey mooy këri diine yëpp waaw ñun nangul nañ ñëpp ñi nga xamante ne yàlla dogal na ñu nekk fii ci réew mi waaye nag bu nu bokkee ci laayeen dañ lay wax ne la si leen juddu nekk ay xale yu ndaw di sikar ba yàlla dogal ñu doon ay magi jëmm dëgg la ñu daal lay gëj a gis ci Aba da ngeen doon def plateau yéen ñaar ñu jékki-jékki gisatuñ loolu lan moo waral absence bi ci diggante Mame Rane ak Aba waa jàmm rek xam nga télé ak yéen ma gën a xam média ni muy déroulé yàlla def na ba léegi ñu ngi TFM ñu nga fa yàlla dogal ñu fay liggéey mais émission mooy doon loo xamante ne léeg-léeg dañuy génnee émission dañuy changé ay émission rek mais du yàgg dara di ngeen ñu gisaat ci plateau yi ñu continuer waat ci li nekk parce que ba léegi nii yàlla dogal na Mame Rane TFM mooy juste moo fi nekk ba léegi waaw donc ñu ngi am yéen yu bari yoo xamante ne ñu ngi koy préparé incha allah yàggatul bientôt rek di ngeen ko gis daal incha allah. mais dañoo dégg dañoo for ci wewu béykat ne diggante bi ak Aba neexatul Mame Rane ak Aba neexatul. loolu day plateau bi ñu arrêté ko. yëguma ko de man nag xam nga sama soxna si bu dee bëgg ngaa dégg-dëgg man yàlla dafa def man su ma demulee sa télé ba rek ci kër ga lay ne xëy na nag mën naa am ci sama ginnaaw ci ma neen Mame Rane parce que man Mame Rane rek man rek tudduma fi Mame Rane waaye Mame Rane mii de amul ak Aba benn problème mën naa nekk ma neen Mame Rane nag mu bokkul ak bii. déedéet Mame Rane mi doon def ak Aba bii lan la wax lañ wax waaw bi doon am na Mame Rane yu bëri ci réew mi de du est-ce que bii la. mais gars yi xam nañ ko. xam nañ ni yow la borom ba jàmm ngir noo koy waxee noonu. waaw lii ba jàmm la. lii ba jàmm waaw yow de loolu nag jot na nag ma wax la ko. parce que Aba de wax dëgg yàlla jàmm ak salaam dong leen seex. parce que yàlla dafa dogal ñu bokk fi ñu juddoo muy yëmbal. donc bu nu yàlla defee nag ñu bokk yëmbal. yàlla dogal ñu bokk fa dëkk. dëgg la ba yàlla dogal ñu bokk plateau di liggéey. lu rafet kese moo nu jug suñu diggante man ak moom wax dëgg yàlla jotewuma ak moom dara yàlla seede na ko waaw yàlla dogal na man moom jotewuma ak moom dara ba léegi nii jàmm ak salaam dong leen see xañ na Sénégal ñoom bu la gisee ngay nekk ak nit tout le temps ñu gis nga gëj a nekk ak moom plateau rek seen xel li muy joxe mooy que ne ñoom ñaar dañoo am problème waaye Mame Rane bii day toog di wax ak yow amul ak Mame Aba problème mën naa nekk beneen Mame Rane nag parce que Mame Rane yi bëri na waaye Mame Rane bii day amul ak Aba benn problème waaw ñu wax ci li nga xam moo di situation réew mi ni mu fa demee démb ba ñenn ñi sax tiitoon nañ ci déroulement appel bi nan la war a mën a demee ñi naan sax du am ñi naan dañ koy rapporter en tant que sénégalais nan nga jàngatee li nga xam sénégalais dund nañ ko ndegani démb waaw xam nga réew mi comme bu noo gisee comme li ma la wax ni rek ñun ci lu weex lu ñu sol koo ko gis xam ne ñun jàmm rek moo ñu tax a jug te jàmm moo xaj ci réew mi sénégalais bëggul koo xamante ne ni tey jii lu métti bëggu ko tey boo toogoon sa télé day gis ñu def nit loo xamante ne ni lu métti la da nga koy métti lu donc même boo leen bokkul dara mais di nga am yëg-yëgu que ne lii ñu ko def nii dina la métti sénégalais moo mel noonu donc ñun réew mi li ñu ko dëkkee jàmm dong moo nu jig parce que yaatuwul dafa xat dëgg la donc yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi lu mën a xew rek na jàmm am ci réew mi képp koo xam ne moo gën ci réew mi rek yàlla na yàlla def nga toog ci réew mi. mais élection yi nga xam ni rapporté nañ ko en tant que sénégalais est-ce que lu war la. ci jàngat ban jàngat nga ci am ci élection yi nga xam ne rapporté nañ ko. waaw jàngat bi ma ci am mooy que ne comme ni ko ñun ñi ñëpp di waxee rek ça veut dire xam nga àddina danoo nekk ay nit ñoo xamee man damay bëgg loo xam ne maîtriser wu ma ko chaque jour rek ma wax li ma ci xam li ma ci xam mooy que ne man damay wax rek nan delluwaat suñuy xel rek xam ne réew mi ñoo ko dëkk. parce que ñin ñoo nekk ci réew mi. ñi toog ak ñi toogoon bëgg a toog ak ñi toogagul. moo tax te benn siège la. 20 personnes ci benn siège mënuñu kaa bokk. nanu rafetal rek da xam ne benn siège la kenn rek moo ci mën a toog man daal loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel benn siège la. benn siège nag 20 personnes mënuñu caa toog. il faut kenn rek kaa ciy toog moom. waaw nan nu may jàmm rek te dimbali nu te xam ne ñun ay nit la ñoo xamee damay xool saa bu loolaa nga di am rek baadoo lay ñooy loolu. waaw ñun delloowaat suñuy xel ci loolu bu baax a baax a baax. parce que man ñi ma gis ñu gaañu si ñëpp amu ci kenn koo xamante ne ni bàyyam am na compte 50 millions waaw
waaw maam Ngor gi Njaay ñu koy jaalewaale sunu waajur woowu génn àddina yàlla na ko yàlla xaare àjjana na ko malaakam yërmande teeru maa ngi koy yëg léegi sama grand bi boobu di ma ko wax di ma ko fàttali maam Ngor gi ñu ngi koy jaale bu baax a baax di ko jaale sénégalais yëpp yàlla na ko yàlla xaare àjjana waaw yàlla na yàlla def jàmm daal ci réew mi soxna merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mame Rane merci kontaan